بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي mbokk yi bii mooy waxtaanu ñeen fukkeel bi ak fukk ak benn muy numéro 711 ci bind yi nga xam ne waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala jagleeloon nañ ay waxtaan yu bari ñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la doon ñaane tey nag ñu daal di bëgg duggaat nag beneen buntu bu bees ci nooy def ba doon xaritu yàlla mbokk yi bu ngeen ñu toppee bañ tàmbalee ba léegi pari bunt lañ koy jël bunt bu ñu wax ba mu jeex ñu dugg ci beneen bunt ku bëgg a doon xaritu yàlla da ngay xool bunt yooyu bu ci ne nga góorgóorlu ci bunt bi ñuy dugg ci tey jaaroon nañ waaye nag ci weneen jaarin lañ ci awaat muy buntu julli waxoon nañ ci commencement yi waaye booba niñ ci ñëwee woon rek mooy ngëneelal julli kuy julli lan ngay am loolu jotoon nañ cee def ay détails ngëneel yi nekk ci julli jotoon nañ cee def ay détails yu xaw a yaatu yoo xam ne du jar ñu ciy delluwaat tey li ñuy ñëw mooy lan mooy ndaka la ñuy jullee dañoo wax ndaka la ñuy def ba doon xaritu yàlla waxoon ne bokk na ci yi ko gën a mën a joxe mooy julli defoon ci ay dars yu bari yooyu ci commencement ba la léegi kon day jaadu ñu xam ndaka la ñuy jullee dañoo waxoon ne ñu am xaritoog yàlla mooy ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah kon topp yonent bi moom mooy joxe mbëggeelu yàlla kon ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee kooku ab laaj lay daal di doon bañ tollee ca ngëneelal julli booba xamoon nañ ni julli bokk na ci yi nga xam ne moom la ñuy njëkk a xool ci jëfi jaam bi ëllëg yawmal qiyaama liñ ci njëkk a réglé
mooy julli ci boppam kon day jaadu ñu xam naka la ñuy jullee julli di bokk ci yi gënal yàlla ci jëf yi moo ci gënal yàlla sax ginnaaw tawxiid yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xam leen ne li gën ci seeni jëf mooy julli kon ki nga xam ne dafa bëgg am xaritoo borom tabaraka wa taala ginnaaw bi wéetalee yàlla ba pare lañ koy njëkk a wax ne ko nag ca nga war a jëm nag mooy julli kon ndaka la ñuy jullee kon ndax képp bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala bëgg am wàccuwaay yu kawe ci borom bi ndax kon du jaadu nag mu jéema nag jàngat ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee kay da ko war a jàngat ci nim gën a xóote ba nga xam ne day xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan taxaw ci julli gi lan la daan wax bu daan rukkoo naka la daan rukkooye lan lay wax foofu bu daan siggi bu daan sujjóot naka lay sujjóoti lan lay wax foofu bu daan siggi ci sujjóot bi bu daan taaya yépp da koo war a xam ci détail ba gën a rëy léegi nag suñu waxtaan yii nii kon dañuy tàmbali ci jàngale julli googu ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def duñ ñëw nag duñ ko traité comme ni ñuy traité masalay fiqh yi nga xam ne dañuy indi wóote yi ci borom xam-xam yi def ak yooyu noonu déedéet kooku ñu bëgg a topp façon yin boobu mën nañ ñoo topp ci téere bi ñuy jàngale bi tudd Bulughul Maram foofu jàngale nañ fa lépp lu aju ci attey fiqh ya loola wees nañ ko ndax kitaabu salaa te ña nga ca kitaabul janaa'is kon daanaka luy tolloog 250 bind aju na ca loola ca téere booba foofa lañ koy jàngale mooy lu aju ci attey fiqh yi ci wóote yi ci nekk ci borom xam-xam yi lu ñu wax ci masala bi nii la yooye foofa looloo ko tax a jug dar si yooye waaye fii li ñu tax a jug mooy yow da nga bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ñu ne la première bunt bi ginnaaw wéetal yàlla mooy julli moo ci gën ci li ngay jéem a def pour am xaritoog borom bi tabaraka wa taala julli yooyu bi ci gën mooy julli farata parce que yi ci des naafile la te farata bi moom mooy fondement bi naafile yi day mottali rek kon julli yooyu dañ koo war a jàng xam ndaka la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe kon fii nii lan moo ñu ci gën a itteel mooy ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee ba nga xam ne buñ ci paree ci bind yi nit ki day mel ne maanaam dafa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli mu di ko xool ba bam pare mu mën a def lam doon def résultat boobu lañ bëgg a am ba nga xam ne bu ëllëgee bu ñuy julli ku xool suñu julli xam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee danaa ñaari julli yi di kiif la ñoo bokk ñoo nuroo loolu lañ jëg loolu nag julli suñu julli lu mu gën a dëppoog julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu ko yàlla yi dig ñu koy gën a am waaye luñ gën a wóote rek lañu ca yàlla yi dig ñu di ko gën a ñàkk dañuy dem sax ba duñ ko am dara ndax wuute bu ëpp gam wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam daan jullee kon loolu am solo la mbokk yi dañ koy def nag mu dul ay bind yoo xam ne yu neex a pratiquer la maanaam yoo xam ne liñ bëgg a xam rek mooy ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee loolu rek lañ bëgg a xam ci gàttal moo di ne lépp lu ma fi wax maanaam am na xadis bu koy tegtale moo xam andi naa ko wala andiwuma ko léeg-léeg mën naa koo andi léeg-léeg mën naa ko bañ a andi xadis ba koy tegtale it xadis bu wér la li ñuy jàngale nii it base bi ñu ngi ci sukkandikoo ci téere biñ tudde sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Cheikh Nasruddin al Albani rahimahullah moo ko taalif téere la bu am solo boo xam ne bu jara jàngat la di ko jàngale waat ci jàkk yi da koo def ngir di leeral ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee waaye jaare ko ci xadiis ya maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan taxaw lan lay wax bu daan kabbar lan lay wax bu daan rukkoo lan lay wax bu daan sujjóot lan lay wax noonu la ko toppee maanaam ba nga xam ne bu ci paree da la koy indil
maanaam boo jàngee téere ba pare day mel ne yaa ngi jàkkaarloog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara daanaka duutu la ci raw kon ci téere boobu la ñuy basé wu pour mën a daal di jàngalee naka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee léeg-léeg nag du ñàkk ñu dem indiwaat leneen dolli xadis yu ci indi yëpp xadis yu wér la moo xam wax nañ ko moo xam waxuñu ko loolu ñu jox ci mbokk yi lu am solo moo di ne ñooy def ba doon xaritu yàlla bokk na ca mooy jéem a xam ne li ñuy wax ñu teg ko ci xam-xam xaritu yàlla nooy def ba doon ko du ànd ak làmbut du ànd ak maanaam jël ay xadis yu wér yu wérul di ko tegtaloo rawatina ci ay at kon nooy def ba doon xaritu yàlla fi ñuy tàmbalee mooy li ñuy toxal di ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na doon lu wér xam-xam bi ñuy jox nit ñi it na doon xam-xam bu ñu segg boo xam ne dañ koy jàngat ba xam ne xam-xam bu wér la ñu door ko jox nit ñi waaye kaay leen ñu àgg ci yàlla kaay leen ñu def looy tax yàlla bëgg ñu fañ koy jaare mooy ñu jël am mboxas jël di mel ne daal kuy dem ca àll ba di dajale lépp rek nekkaale ca jaan yaag jiit yaag yëpp nga joxaat nit ñi kooku sànq nit ñi lay doon kon xam-xam buñ demee ba di ci wax responsabilité la bu rëy boo xam ne kiy wax daa war a bàyyi xel ne li muy wax nit ñi dañ koy jëli ëllëg di ci jaamoo seen borom kon la muy wax war naa doon lu mu seet war naa doon lu mu jàngat war naa doon lu mu wóor li bu dee ne day waxi xadis war naa jàngat xadis yi ba xam xadis yi wér la wala du wér dëgg la nag léeg-léeg xadis yi am ci xadis yoo xam ne borom xam-xam yi dañ ciy wóote ñii ni wér ñii ni wérul booba ak kay jàngat bu fekkee ne niveau may nag ko mu jàngat ko ba xam la ko ca doy lam cay jaamoo yàlla moom mu door koo jox nit ñi bu dee ne xadis wéru te moom ci ginnaaw ba mu jàngatee ba xam mu bàyyi ko bu dee ne boo xam ne jàpp na ni la gën a wér mooy wér na mu jàngat ci loolu nag la ñuy dox ci suñu dars bi moo di ne dañoo bëgg li ñuy jox nit ñi doon bu wóor xam-xam bu wóor boo xam ne dañ koy teg ku wóor ëllëg buñ taxawee kanam suñu borom tabaraka wa taala duñu topp ne yow kat yow ñii yaa doon jàngal nit ñi loo xam ne ak réer la déedéet ndax kat booba dañuy bëgg lépp lu ñu ne yaa ko waxoon ñu ne ko dalil bi day ngi woon nii ab xadis ab aaya la waxi saxaaba la wala yu mel noonu kon na ñëpp bàyyi xel ne li ñuy wax ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax ànd ak loolu it képp koo xam ne it yaa ngi tase ngaak benn njuumte bu ñu def kooku bul sax am looy déngi ci àggale ñu ko ci noo ko mën a àggale bu dee ne njuumte lay dañ koy daal di yëgle ko bu ko defee bala koo keneen a jël loolu lu ñuy dimbali la ci mbir mi ñoo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala jàppale ñu boppam ba lépp luñ ci jàngale mu doon lu wér loo xam ne lu mu gërëm la moom borom bi tabaraka wa taala naka la ñuy jullee naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee ba ci njëkk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli day taxaw jublu kaaba ga ginnaaw nag bi mu laabee ak yooyu danañ ci ak waaye dañ koy mujj day taxaw jublu kaaba ga moo xam ci farata moo xam ci naafila kaaba ga la daan jublu nag kaaba ga bu dee ci farata moom mënta ñàkk nit ki jublu kaaba ga ko def julli gi du wér de lu dul boo xamee ni nii ngant la am loo xam ne mënatu koo def comme masalan tey tukki nekk ci avion te xamul sax fu xibla féete waxtu julli yi nar a raw foofu day julli wala yu mel noonu bu dee xamul fu xibla ja féete waaye bu xamee fu xibla féete dafay wëlbati ku jëm ca xibla ba mu daal di jullee foofu fekk ne mën na faa jëm waaye loola kañ la koy def mooy buñ demee ba waxtu wa nar a raw ci lii rek fi sus booba mu def kon nañ xam ne jublu ci xibla kooku ponk la maanaam mënta ñàkk moo xam dañ koy tuddi ponk wala charte wala loo ko mën a wax waaye mënta ñàkk ci julli gi ñu dee julli farat
amma jullig naafila moom du ca ponk du ca sàkk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana naafila ci waruwaay wa di jëm yeneen côté yu dul kaaba nga xam ne léeg-léeg sax daana wan kaaba ga gannaaw ci waruwaay bi jëm ci Madina jóge Makka jëm ci Madina ba pare di naafila kooku mi ngi wan kaaba gi gannaaw yooyu yëpp sax na daana jullee ci waruwaayam naafila mooy li mu war muy gëléem gi daana ci jullee naafila bàyyi ko it mu jëm fam bëgg a jëm buy kàbbar léeg-léeg daana jëm xibla door a kàbbar waaye léeg-léeg it daana julli noonu rek dem maanaam kon kàbbar gi mën naa jëm xibla bu la neexee waaye bu la neexee mën ngaa kàbbar noonu sans mu jëm xibla jékki-jékki rek bëgg naafila fekk yaa ngi war sa oto nga daal di kàbbar tàmbalee julli dem fekk oto bi jëmul sax xibla kon loolu ñu bàyyi ci xel mooy naafila bokkut ak farata ci côté boobu farata moom da ngay jëm xibla munu cee ñàkk xanaa lu dul kaa boo xam ne mu lii rek fi sis moo fi sis mu munta leneen munta am lu dul lii lu dul te waxtu wi nar a faat waaye bu dee ne naafila moom nit ki mën naa nekk ci tukki nekk ci otoom di julli wala ci leneen te fekk jëmul xibla ba ci wiitar manees na ko jullee ci kaw naafila ci kaw li muy war ba ci wiitar bi bu jublee xibla mu daal di waaye bala ñu gën a avancé ñu leeral moo di ne ki nga xam ne dafa lot munta jublu xibla comme ki nga xam ne dafa feebar wala yu mel noonu wala ki nekk ci avion wala ci ab bateau wala oto te fekk ragal na waxtu wi faat kooku bu dee julli farata mën na ko jullee ca waruwaay ba te fekk jubluwul xibla ndax booba lu munta ñàkk ci feebar yi ba tëdd hôpital te munta jublu xibla ndax nam tëdd ñu nekk réanimation yu mel noonu mën na ñëw julli sans ñu jublu xibla at boobu lañ bëggoon a leeralaale ñu leeralaale yi ne ki nga xam ne day gis kaaba gi la war ci moom mooy mu jublu kaaba gi directement amma ki nga xam ne gisul kaaba gi kooku la war ci moom mooy mu jublu côté bi kaaba gi féete même bu dee ne jëmm ji gisul directement ak kaaba gi waaye côté bi kaaba gi féete fu mu ci jublu baax attey na noonu insha allah bu ñëwaatee bala ñoo gën a avancé gën cee taxawaat ci wàllu jublu xibla googu noonu subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي وإلى الإله وآله في كل حال ترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله
فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي